بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله اكسنيل أقدار يلاو سلف بقاء بإيه لفيك يلاو بسم الله اكسنيل أقدار يلاو سلف بقاء بإيه لفيك يلاو يا من له الأمر يا من لا شريك له وسوى ما للوعد لذيك يا الله وجاتك اليوم يا رمان منتجيا فوزي بما ستوسي دنياك يا الله أنت رئيم راسي أرجو برحمتي asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen jaajëfal baax a baax ci topp gi ànd ak bàyyi xel gi boobu ba léegi ñu ngi fi nga xam ne bi ne moom moo di Mbacke Bawal di leen jaajëfal baax a baax ku ci ne ci yéen foo mën nekk la ziaré bu baax a baax tey nag dañu am suñu benn gan boo xam ne bi ne mi ngi fii ci diwaan bu Mbacke Bawal ñu bëgg laaj Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ana lan la xam ci moom ana lan moo tax mu teew fii nii ba màggal si kilifa gi ziar naa la delloo nañ la ziar naka yi ak jamono ji sant alhamdulilah ba yaa ngi am tawfeex bu wér lan moo waral sa màggal si ak tey xanaa ñu jàpp liggéey sëñ Tuubaa bi rek waaw sëñ Tuubaa moo ko moo ne ñibbisi na din min bi nga xam ne ci laa doon dëgg bés boobu bu dellu see képp nga xam ne mi ngi noonu ani wa an karadi tudar ya Allah anta salamu lafi salam takul yamin uyo binafsi bitay in minka ya Allah anta salamu lafi salam takul yamin uyo binafsi bitay in minka ya Allah ya mu'minu fi janna بدر ما كدار وابلي الأمن في الدارين يا الله وبالمؤمن لس أبي استرايك ما خبيت سرا إلى الجماعة يا الله أنت العزيز الذي أطيب إيستي إذن يقال لدول التكريم يا الله أجبرت لي إنك الجبار دون لقم كل الإداء بلاسي لاخترت يا الله أجبرت لي إنك الجبار دون لقم كل الإداء بلاسي لاخترت يا الله كليتني كل في كبر بلا كل في يا متكبر تلك يا الله يا خالق الخلق لغما أساء أبدا بالبر سلي ورلوان يا الله يا بارع الخلق خذ لنا فدونا سن وخن لي الأجر للجماعة يا الله أنت المصور قل للنبي بسارا وصورا ليادو المكر يا الله